ñoo ngi leen di dalal seen émission yeete di jataayu xam-xam bi waxtaanee mbay fii ci Sénégal di ci ànd ak sunu partenaire bii di Astol mi nga xam ni moo jiitu ci ñiy jaay engrais karaw yu am qualité ànd ak engrais foliaire yiy dooleel gàncax gi. maa ngi tudd Mohamed Seck nekk ingénieur agronome di liggéey fii ci Mas Agri tey nag doon bëgg waxtaanee xeetu gàncax yoo xam ni gannaaw nawet bi soo leen bayee di nga ci mën a am njëg ci njeexitalu at mi ñu jëm. vidéo bi ñu tàmbalee nag màndarga la buy wane lëngoo bi dox sunu diggante ñun ak yéen te njëriñ war ci feeñ ndax xam ngeen ni mbay balaa muy am njëriñ mooy njeexital la ñu mën ko jaay. lii nag mooy wane ñun ñi ngi bàyyi xel ci li ngeen di yëngu ba balaa ngeen di tàmbali rek dinañ mën a seet lan mooy gën a am njëriñ pour ngeen bay ko mën ci gis seen bopp. xam ngeen ni mbayum soble bi mooy mbay mi gën a siiw suñu génnee ci nawet bi bu ko defee nag ñi nga xam ne seen pépinière pare na ñooñu moom dinañ mën a gaaw a tàmbali ci octobre bi ndax suñu amee variété yoo xam ne gaaw na yoo xam ne ay ñeenti weer lay def wala ñetti weer dinañ mën a génn jamonoy 15 février nag day nekk jamono joo xam ne day baax loolu ci soble bi ndax prix boobu day kawe fekk tamit importation bi ñu ngi koy commencé dakkal. ñi nga xam ne mën nañ def semi direct tamit ñi ngi leen di xelal ñu teel ci jóg dina baax loolu. ñi nga xam ne yàkkamti nañ su mënee gis xale yi defar pépinière yi mën nañ dem jënd foofu pépinière tamit ngir teel a lijjanti seen bopp ndax soo teelee yegg foofu 15 février rek su ci yàlla àndee ci début mars bi mën nga tàmbaliwaat deuxième campagne soble kii mën a génn balaa nawet bi di agsi kon loolu moom lu am solo la na ci bàyyi xel. décembre nag dina am ay prix yu baax ci tamaate bi loo gën a mën a teel a def sa tamaate soo amee pépinière surtout sur alvéole teel a repiqué baax na ndax soo amee ñaari weer rek di nga mën a agsi ci marché wu décembre bi jamono jooju day baax trop prix yi day kawe te lu ko weesu rek di nga dajeeg nag baykatu tamaate yi nekk ci wàllu bi ñi nga nekk ci comité tomate ñooñu nag suñ duggee ci marché bi généralement prix bi day daanu jóge ci 25 000 kg bi daanu ba 8 000 4 000 kg donc teel a jóg ci tamaate bi tamit am na njëriñ. jamono la boo xam ni feebar yi dina wàññeeku ci tamaate bi donc lu mat a def la te soo tàmbalee décembre janvier ba tuuti ci février bi prix bi dina continuer di baax. kon ñu bàyyi xel tamit variété hybride yi nga xam ni dañuy gën a dooleel rendement bi. poivron kaani salade dina baax loolu jamono yi nga repiquer ko mu ànd ak tool bi démarré ndax su defee ñaari weer rek di nga commencer récolter ñaari weer yi day fekk nga nekk ci biir décembre bi te jamono jooju événement yeeg fête yi day bari prix bi dina kawe ndax kilo bi dina yéeg ba jamono événement 1000 francs 1500 donc dina intéressant trop pour soo ci amee ci kilo yi. soo mënoon pépinière mën nga tamit jënd pépinière sur alvéole yi ñuy defar ci serre yi bu ko defee di nga mën a teel a yegg ci délai yi. kaani tamit bat na bàyyi xel ndax produit la bu ñuy consommer bu baax Sénégal prix bi nag dootul kawe na nu ñuy kawe ci biir nawet bi dootul neexee noonu wante ba tey dinañ ci mën a for dara bu ko defee mën nañ ko ànd ak moom teel ko pépinière dugg ak moom ci tool bi mbaa soo mënee am pépinière bu ñu def ci alvéole tamit nga jël ko rek indaali ko. am na yoo xam ne dina ko mën a fatt ci tool bi maanaam yenn xeetu dépense yi nga xam ni dina dab baykat bi surtout jamonoy repiquage yu kaani repiquage yi ñi nga xam day repiquer ci janvier bu sobleeg yeneen xeetu gàncax ak frais yu gasoil yi yeeg déplacement yeeg traitement yi. ñu bàyyi xel tamit mbayum kànja bi ndax kànja xam na ne nawet ci lay gën a neex pour mbay mi gaaw jàpp. wante tàmbali ko léegi dina tax tamit nga mën a am ay prix yu baax fi lekk benn weer ñaari weer ci kanam ndax prix bi période boobu sedd bi gàncax gi màggam day gën a yéex soo ko tàmbalee léegi nag dina fekk mu dugg ci mbay dina commencé jur nga entretenir que nag profiter ci prix yu kawe yi nga xam ni da nga koy am ci décembre janvier février donc lu mat a bàyyi xel la gannaaw moom ñetti fan yoo nga récolté. dina tax tamit nga am weccit boo xam ne dina mën a am lu mu couvrir ci yi dépense yi ngay def ci biir tool bi.
tàngaay bii ngay am nag ci octobre bi novembre bi moo baax ci màggam bi jamono yi, ndax suñu duggee décembre rek sedd bi dina ralentir bu baax màggam ak jur gi yëpp. kon nag ñu teel ko suuraale rek boole ko ci sunu programme. bu nu fàtte tamit xool bu baax variété bi nga xam ne moom lañu war a liggéeyee, ndegam kànja gu verte gi la wala bu xonq bi, boobu tamit da ci am solo ndax baana yi fu ne la ñuy génne. beneen a ngi ci mbay mi bu xam ne xaj na ci tool bi tamit mooy batañse. moom xanaa feebar gi muy àndal rek mu la gaañi di xaw ragal tuuti, wante moom tamit lu am njëriñ la ci tool bi ndax dina mën a dimbale tamit baykat bi ngir mu am weccit bu mu mënee fay charge yi. bu nu fàtte vérifier ci baana yi ñuy liggéeyal calendar la ñuy xeetu calendar yi la ñuy gën a soxla, wala black boti bi mbëng-mbëng bi la ñuy gën a soxla, kër mbir ndaw la ñuy gën a soxla, wala yet wala xeet ak kii meketan bi, wala ban genre variété la ñuy liggéeyee. loolu tamit jar na bàyyi xel ndax gàncax la boo xam ne daal vraiment dina dimbali baykat lool ci weccit ak lu mu mën a dundalee tool bi. naajo nag jàppoon ni gàncaxu nawet la diggante Fuuta ak Saalum, wante léegi nag gis nañ naajo koog bi dugg na bu baax ci marché bi, gaaw na, su defee weer ak genn wàll rek mu commencé joxe doom. donc moom tamit mën na ànd ci tool bi teel a dugg ndax am na rendement, am na prix boo xam ne baax na te gaaw na. loolu tamit mat na sóoraale ndax moom soo ci defee surface mag dajeeg marché bi rek di nga def affaire. kooku moom lu wér la luñ vérifier. li ñu mujjee nag mooy navet. gaa ñu bare moom xam naa ni dañ koy soofantal, wante moom laa gën a wóolu man ci gàncax yi ndax weer rek 40 jours mu mat te moom njëg am na ko fu mu toll. moom waa Sénégal dinañ ko jënd boole ko ci togg gi. donc valeur sûre la loo xam ne moom du la njuuy mukk. nañ ci bàyyi xel tamit luñ ci mën a def lu mu tuuti nañ ko liggéey ndax am na njëriñ. kon yi conseil lañ leen indi loon ci ay gàncax yoo xam ne mën ngeen ci bàyyi xel te la dugal organiser ko par rapport ak seen programme campagne bi, ngeen jóg ci gaaw ndax campagne bi daal démarré na. ñi ngi octobre accident presque nañu tàmbali ci liggéey bi. ñun nag li ngeen soxla ci engrais foliaire rek yeneen xeetu produit mi ngi fi, whatsapp beeg yooyu mi ngi fi, boutique bu Kaolack beeg Ndar baa ngi fonctionné. li ngeen bëgg mën na leen koy yónnee ci délai yu gaaw a gaaw. ñoo ngi leen di jaajëfal.